aji màgg la yàlla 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 aji màgg la cant ñal la yàlla mi borom bindeef yi mi xéewal bépp bindeef ci àdduna te yërëm ko soob ci bés bu mujj ba mooy buuru ko su fay ba yow dong la ñuy jaamu te yow dong la ñuy dimbali ko yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi yoon wi nga xéewalal ñu baax ñi te mu wutee lool ak yoon ñi nga merek ñi sànku alif lam mim téere boobu amul sikki sàkk ne njub la ñeel waay ragal yàlla yi mooy ña nga xam ne gëm nañ di fàddu di taxawal julli te dundale ci liñ leen wërsëgal ak ña nga xam ne gëm nañ di ñu wàccee ci yow ak ni ñu wàccee te ñu la jiitu woon ñooñu way wóolu lañ ca bés bu mujj ba ñooñu ñoo nekk ci njub bu bàyyeekoo fa seen borom ñooñu ñooy way texe yi yàlla aji màgg la yàlla aji màgg la yàlla dégg na ki ko sant yow suñu borom yaa yeyoo cant yàlla aji màgg la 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 cant ñal na yàlla mi borom bindeef yi mi xéewal bépp bindeef ci àdduna te yërëm ko soob ca bés bu mujj ba mooy buuru ko su fay ba yow dong la ñuy jaamu te yow dong la ñuy dimbali ko yàlla na nga ñu jubal ci yoon wi jub wi yoon wi nga xéewalal ñu baax yi te mu wutee lool ak yoon ñi nga mere ñi sànku nun noo wàccee alxuraan ci guddig dogal gi ana lan moo lay xamal guddig dogal gi guddig dogal gi moo gën junniy weer malaaka ya danañ ci wàcc ànd ak Jibriil ci seen ndigalu borom ci bépp mbir jàmm ñeel na guddi googu ba fajar ngay xar yàlla aji màgg la yàlla aji màgg la yàlla dégg na ko sant yow suñu borom yaa yeyoo cant yàlla aji màgg la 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 na jàmm ak yërmande yàlla nekk ci yéen yàlla na jàmm ak yërmande yàlla wàcc ci yéen yàlla na jàmm ak yërmande yàlla wàcc ci yéen jigéenu jullit jigéenu sunnit bu mu sëy ak góor boo xam ne du sunnit góor boo xam ne du sunnit loolu gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi Cheikh Ibn Baz Albani Ibn Usaymin ak ñeneen gis naa nag gars yi di ngóoti sama wax jooju maa ko wax de te maa tey maa ko wax ak tey léegi ustaz lu tey boo xasee ba joxe sa carte nag ak tey bi la lu tey waat waaw boo xam ne leen sa carte bi ko changé carte arabe araam boo xasee ba joxe sa kàddu nga changé sa kàddu ci lu baax loolu dagan na nga joxe sa kàddu nga ne ba gis ni baaxul nga changé sa kàddu loolu kay lu baax la loolu kay lu dagan la man maa ko fatwa bu kenn ci yéen sunniti si nit kon de rëcce naa ustaz
xaraam alhamdulillah. dafa xaraam yéen jigéenu sunnit yi ngeen di sëy ak ay mubtadia dafa xaraam maa ko fatwa man Alpha maa ko wax te maa tey nag ak loolu ngeen di bañ a dégg. du ngeen gis ci ñun ñuy takk ay photo sëriñ wala amul fii ah damaa gis ngeen ni tekk rek de wala amatul daa jeex léegi ñaata ngeen di gis ci ñun ay nit ñuy takk photo seeni sëriñ lan la addi yi takkoon du croix yonent mi da ko génneel xërëm bi kon kii takk photo sëriñ bi moom lu ñu koy wax moom génneel photo sëriñ bi dañ ko daan génneel xërëm bi nga takk xërëm la yëg gi nga ko yëg yaakaar gi nga ko yaakaar ba takk ko ci sa dënn moo la jox ni xërëm la su yemoon ci nit donc doo ko takk ndax takkoo sa yaay takkoo sa baay sa photo yaay takkoo ko sa photo baay takko ndax sa yaay daa tuuti ci yow sa baay daa tuuti kii nag da nga koo fonk ba ëw ko dóor ko ba mu nee takk ko fii ne sëmm nag du ngeen gis ci ñun ñuy takk ay photo sëriñ jigéen dagan na mu piercing fu ko neex ci yaramam dagan na piercing fu ko neex ci yaramam ci lislaam bu fekkee du ko génne bu fekkee du ko génne bu fekkee day muur da koy nëbb mu nekk nag loo xam ne pour ci biir këram la ak wala borom këram loolu dagan na waaw allahu alam mais oustaz pardon parce que dama dégg ñu naan comme jigéen dañ ko autoriser noppam ak bakkan kese en dehors de ça tout ce qui est nombril et tout ça là ailleurs c'est pas autorisé. lépp luy taar ci jigéen loo xam ne taar la koy def. ci jigéen ci borom këram dagan na comme piercing ci jigéen dagan na mu piercing fu ko neex ci yaram. tant que du feeñ si biti quoi. tant que du feeñ ci biti. ba mel ne jàngum alxuraan moomu ñu ne dañuy dajaloo ñu séddale kaamil bi ku ne jàng lii déedéet loolu nit ñi lañ ko baaxoo def waaye loolu mënta tudd kaamil bu ñu wàccee ndax yéene mënee su koo bokk ku ne la nga jàng dong nga jàng mënee su koo sofale ak jaamu yàlla mënee su koo sofale bu doon loolu koor gi ñu mën ko séddoo borom kër bi ne doom ji wooral juróomi fan sa yaay woor juróomi fan sa rakk woor juróomi fan ma woor juróomi fan koor gi jeex ñu taqale ko waaw dañuy taqale ni comme ne jàngum alxuraan ma ne ko taqale da nga jàngum isib ma jàngum ñu taqale suñu isib yooyu ne jàng nañ ñaari isib déedéet ku ne benn isib nga jàng wa an laysa lil insani illa ma saa li nga jëf dong nga am kon jaamu yàlla gi soo ko wutalee melokaan woo xam ne bokkul ak wam mar a amee alxuraan mu faqara oo maa tayassara lañ la wax li tayassarawul ci yow bul jël la tayassara ci keneen waaw ku nekk li ngay def sa bopp ngoy defal mi ngi mel ne añ bi rek nga ne bu ma tibbee juróomi tib yow nga tibb juróomi tib bu ndab li jeex kon nun ñëpp dañ koy bokk daal waaw su ko defee kon la nga tibb la nga lekk yow man yóbbaale na ma la keneen lekk yóbbaale na la déedéet ni nga xamee ne yooyu kenn kon la nga ci jël dong nga ca am bool bi ngeen tiim li nga ci jël rek nga ci am la ñeneen ñi jël sax yoon nekku ci amu ko jaamu yàlla gi noonu la li nga def rek julli gi gis nga ko noonu moo ñu ne na kii julli braka kii julli braka déedéet waaye jaamu yàlla moom ndax yéene ko lal moo tax yéene te yéene dañ ko mënta bokk yéene moom kenn mënu koo bokk moo tax li ngay dégg ni naan fasaaleel ma kenn mënta fasaaleel kenn waaw nang ma fasaaleel nu mu lay fasaaleel fas ci xol lañ koy defee te moom yorul sa xol ab xolam la yor mënu la fasal waaw jëpp jaamu yàlla looloo tax mënee si koo bokk ndax yéene jaay tax yow mi jàng alxuraan jublu ci rek jaamoo ko yàlla kee di jàng alxuraan ngir lañ ko ci nar a jox yéen ñaar mën ngeen koo sofale bokku leen lu leen tax a jóg ñaar yéene yu bokkut te inama